mbokk internet di ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey nag histoire bi ma indeeti ma ne ko ca cey Sénégal mujjee naa metti de bu ñu demee ba guerre conflit entre ay parents ak seeni njaboot mooy Sénégal nag mujjee naa metti nag mbokku internet yi fan yii yëpp yéen a ngi gis histoire entre ndey ak doom laa fi doon indi waaye nag bi yoon moom exception la ndax bi entre doom la ak papaam te it doom bu jigéen la ak papaam te ay jamono nag dañ doon wax ndeysaan doom bu jigéen ak papaam ay xarit lañ ji daal di nekk waaye ndaw si de li mu nettali fii fi mu jaar ak papaam bu dee noonu la demee wax dëgg fa yàlla nag papa ji xaw naa exagéré tuuti nag wax dëgg fa yàlla ndax doom bu jigéen moom danga koy daal di sàmm daal di koy yiir waaye nag doo ko exposé ci ay danger d'après ne ndaw si waxee moom papa ji da koo exposé ci ay danger yu doyati waar mbokku internet yi ba tax na tey nag histoire bu doyati waar laa indeeti entre doom bu jigéen ak papaam xale bu jigéen bi nee na moom depuis bi mu juddoo papaam da koo teg ay metti yu méttee metti ndax nee na papaam ci boppam da yëkkati ay kàddu di ko jëmale ci moom naan ko doom yi ma am yépp yow diw yow laa si gën a bañ yow laa si gën a jéppi nee na papa ji da koy wax sans gêne ci kanamam nee na nag yàlla def ñoom dëkk ba ñu dëkk ak fi papa ji am ay tool ak ay jur maanaam fi mu am ay ferme ak ay jur daal ak ay li nga xam ne moo di tool nee na dafa soree ak dëkk bi nga xamante ne fa lañ dëkk nee na nag papa ji daal di koy jël moom doom bu jigéen bi nga xamante ne jamono yooyu mi ngi amoon 16 ans daal di koy booleek fukki góor ak juróom fukki góor ak ñett plutôt daan ne na ànd ak ñoom dem ca dëkk boobu pour nag di leen toggal ak di leen toppatoo moment yi nga xamante ne ñoom ñu ngi nekk ci tool yi di béy ak tamit di lijjanti jur gi nee na yaayam tamit sàgganee ko ndax peut-être su papaam jëlee di ko boolee ko fukki góor ak ñett pour mu ànd ak ñoom dem foo xam ne dëkk ak dëkk la pour mu leen di toggal ak def loolu ne nee na yaayam mënoon na opposé mais yaay ji moom dafa mel ni moom it intéressé wu ko nee na nag yàlla def mu dem bi mu demee ca ferme ba nekk fàkk fukki góor ak ñett nee na bu xëyee 5 heures du matin la yeewu su yeewoo dafay daal di tay cere su tayee cere ba pare nee na après mu doog a ñëw segg café su seggee café nag ba pare après mu daal di dem ci wurngu ba maanaam noonu la ko waxee xëy na foofu noonu lañ ko tuddee nee na bu fa demee fa lay fekk jur gi daal di fay rattu soow mi nga xamante ne mooy ànd ak cere bi mu tay ba pare nee na nag bu ko defee su ñibbisee doog a nag taajal xale yu góor yooyu nga xamante ne ñooy ay surga papaam mu daal di leen di taajal ndékki nee na nag loolu dund na ko pendant 5 ans dund na loolu su xëyee daal 5 heures du matin defaral gaa yi ndékki après doogu continuer ci liggéeyam nee na nag yàlla def temps en temps ci biir 5 ans yi parfois ñoom yaayam dañuy ñëw vacances foofu noonu nga xam ne papaam dafa am ay ferme ak ñoom seen nee na ñoom yaayam bu ñu ñëwee papa ji da koy teggi njëlli maanaam day fekk ne booba moo yor njëlu xale yu góor yi waaye ñoom yaayam bu ñu ñëwee rek papaam da koy teggi njëlli nee na mu kontaan ba jàpp ne sax day noppalu ba ñoom yaayam ñibbi nee na waaye papa ji tellement que papa ji iñaane na koo gis mu noppalu papa ji danaan ko léegi comme ça ñoom yaay ñëw nañu léegi teggi nañ la njëlli ba sa ñoom yaay ñibbi waaye n'empêche que dangay ànd ak xale yu góor yi dem di sàmmi ma ne ko papa ji moom doy na waar di mbokk internet yi ma ne ko ca cey nee na noonu lay dëkkee ànd ak xale yu góor yi di sàmmi ba ñoom yaayam dellu ca seen beneen dëkk ba nee na après mu continuer waat gérer waat njëlli mu nekkee noonu ba affaire yi nag am 5 ans nee na benn jour yàlla daal di koy nattu moom ak chauffeuru papaam bi maanaam chauffeur bi nga xamante ne mooy rooti ndox pour indi ko jox ko jur yeeg genre yooyu nee na moom chauffeur bi ñu am ay jafe-jafe ca tool ya nee na chauffeur bi daal di koy mbéj bi nga xamee ne chauffeur bi mbéj na ko nee na moom it mu daal di fayu fekk mu ngi yoroon benn dàll rek nee na moom it mu daal di jël dàll bi xaañ ko chauffeur bi nee na chauffeur bi nag daan ne ilaa dee comme te rek xaañ na ko dàll moom day lem ay bagage am arrêté liggéey bi dem ñibbi nee na nag bi chauffeur bi nekkee foofu ne day arrêté liggéey bi dem ñibbi ndax xaañ naa ko daal te moom moo ma njëkk a mbéj nee na benn maamam mi ngi fa woon nee na maam ji daal di ne chauffeur bi bul ñibbi comme lim la xaañ daal moo la naqari bàyyil ma wax ko papaam
nee na jour boobu nag maam ji daal di woo papa ji daal di ko koy wax waaye nee na soxna Faatu bi nga xamee ne sama papa ñëw na ba fekke coow loolu laajul sax ndax lan la ma chauffeur bi def ba ma xaañ ko daal sam papa daal dafa daal di ñëw rek daal ne nañ ma jàpp bañ ma jàppee sam papa buum la ko yeewee nee na yeew ko buum ba mu nduroo ko béy bu ñu yeew pour transporter ko ne papa ji yeew ko ba mu ne ngodd daal di koy jàpp nag nee na dóor koo dóor ba xolam sedd parce que nag kenn du ko àtte nee na nag loolu nekk na fee boo xamante ne ba keroog muy gaañu du ko mës a fàtte ndax nag jour boobu papa ji da koo toroxal góoru magum jëmm mbéj ko mu xaañ ko daal papa ji ñëw laajul lu xew lu dul yeew ko nee na buum bi mu ko yeewee moo ko njëkk a naqari daal di koy dóor ba xolam sedd daal di koy bàyyi ba tax na loolu moom nee na ilaa yow mi din du ko fàtte ndax jour boobu moom papaam ni mu ko def dafa xaw a ëpp. nee na ci loolu loolu weesoo mu dëkkee noonu nee na ba benn bis benn waay daal di koy gis ne daf koo bëgg a takk nee na bi ko kooku bëggee takk papa ji daal di taxawaat opposé wu ne sëy bi du am nee na papay xale bu góor bi tamit ginnaaw ba mu déggee ne sama papa opposé wu na ne sëy bi du am moom tamit mu daan ne kon doomam du ma takk nee na sëy boobu noonu la lépp doxee ak tàbbi géej nee na mu dëkkee noonu ba jimmi jamono yàlla daal di koy may beneen jëkkër nee na nag bi nga xamee ne am na beneen jëkkër nee na mu daal di fay sëyi fa rek ba mu tëddee nee na mu daal di jógaale ak ëmb waaye bi nga xamee ne jógaale na ak ëmb yàlla daal di koy nattu mu daal di jaftee jëkkër ji ndax nee na loolu dafay daal di am bi nga xamee ne jaftee na jëkkër ji mayul jëkkër ji jàmm mayu ko salaam nee na nag mbokki jëkkëram yooyu daal ne moom dafa amee feebaru xel jékki-jékki woo papaam téléphone ne ko ñëwal jël si sa doom ndax dafa amee feebaru xel nee na papaam daal di yónni ak kenn ci chauffeur am yi ñu ñëw jël si ko sans autant ñu wax ko lan moo waral ñu jël si ko nee na nag bi mu ñibbisee kër papaam ci la daal di laaj maamam laaj ko ne ko waa maam lan moo tax man ma jékki-jékki rek sam papa jël si ma fi nga xamee ne fa laay sëy nee na maam ji ne ko parce que sa mbokku jëkkër yi ñoo ne yow dangaa amee feebaru xel nee na nag mu ne comme dañ koo jiiñ feebaru xel dootul dellu ci famille bi nga xamante ne dañ kaa jàppee ku amee feebaru xel nee na yàlla def fa mu nekk fa ba ëmbam bi di waaj a sori nee na papaam ne ko léegi comme jafte bi jàll na léegi mun ngaa dem nga ñibbi sa kër jëkkër nee na moom tamit mu ne papa ji duma dellu ci sëy boo xamante ne dañ ma faa accuser feebaru xel nee na papaam ne ko nag comme dama laa wax ñibbil sa néegu sëy nga bañ danga may abal sama kër nee na ci la jëlee ay bagage am daa di génn moom tamit dem kër ndijaayam boo xamante ne kër maamam la bu jur yaayam nee na mu nekk fa ba am 8 mois de grossesse bi mu amee 8 mois de grossesse nee na ndijaayam bu bokk ak yaayam ndey ak baay ñëw ne ko da ngay génn kër gi nee na mu def kaf ndijaay ji def dëgg ba mu yàgg rek nee na ndijaay ji fekk ko fa mu toog di ko diri ak 8e mois de grossesse di ko diri naan ko génnal nee na nag ci la benn cousin yaayam daal di ñëw daan ne ndijaayam bi kii ngay diri te mu am 8 mois de grossesse fii lay nekk far force maanaam daal dafa bëgg a woon ne nit ñi ki nga xamante ne papaam ak papa yaayam ñoo bokk ndey ak baay kooku moo ko soutenir ginnaaw bi ko ndijaay bu bokk ak yaayam ndey ak baay di ko diri pour génne ko nga ne kooku taxaw nag ne ko di nga ko bàyyi far force ci kër gi lay toog wala bu fi mënul toog ma yóbbu ko sama kër nee na yàlla def kooku jël ko yóbbu ko këram mu nekk fa yàlla def ba ëmbam bi nag di waaj a sori nee na ñu daal di arranger problème bi daal di woo papaam ne ko léegi jàppale ko rek mu ñibbisi nee na nag ci lañ ko arranger diggante ak papaam mu daal di dellu fi nga xam ne moo di kër papaam ma ne ko ca cey metti na de mais yàlla baax na nee na bi mu nekkee kër papaam nag waa ji fi nga xamante ne mooy jëkkëram bi nga xam ne fa la ne du fa dellu fekku si ko ci dara ak donte ëmb bi mu indaale nee na nag moom yàlla def na ku mënoon létt la nee na muy létt di ci faj ay soxlaam continuer li nga xam ne moo di ëmbam nee na nag malgré situation yu mu mës a dund yëpp yàlla xiir na ko mu nekk nit koo xamante ne du fo ndax nag malgré papa ji exposé na ko ci digg ay góor lu tolloog fukki góor ak ñett fo musul nekk ci xelam maanaam bu ko nit bëggee ay wax ay waxi caaxaan day bañ ba tëdd ca naaj ba te no nee na jikko jooju moom la moo ko topp ba suñu jooni yàllay tey nee na nag yàlla def mu daal di am doom bi mu amee doom mu dunduwaat kër papaam a situation yu gën a metti papa ji du ko faale du ko lijjanti mook doomam lépp lu muy lekk rek moom moo koy lijjantil doomam te it nee na papa ji ku yàlla defal teraanga la ndax daa am ay alal ba engagé ay surga yu bëree bëri nee na nag mu dëkkee noonu ba ay jëmmi jamono benn xale bu góor ñëw gis ko ne da koo bëgg a takk nee na papa ji newaat opposé waat ci sëy bi ne kii du ko takk
nee na ñu bàyyi noonu mu sedd ñu dëkkee noonu xale bu góor bi toogaat ba mu yàgg delsiwaat ne da koy takk nee na nag ci la da waxee papaam tey nga maa may waaji rek comme waaji bëgg na ma man tamit bëgg naa ko nee na nag lu waraloon mu daal di nangu sëy bi parce que nag kër papaam dafa souffrir sonn fa amu fa benn bànneexu àddina mu jëloon décision dem sëy pour mën a sori souffrance yi nga xam ne moom la dëkkee kër papaam nee na yàlla def waajooju daal di koy takk waaye nag jour bi ko waaji di takk papaam dafa taxaw ci kanamu waaji ni ko wax naa la waaji du la takk nee nga waaji da lay takk ba may naa la ko waaye na nga xam ne su la waaji doon gas di suul sax sama kër boo fi tegee sama tànk dinaa la toroxal nee na kàddu googu nag papaam def erreur bu rëy ndax nag dafa permettre waaji moom tamit bi mu déggee loolu xam ne kon man aw ma fenn fu ma jëm ndax sama papa menacé na ma ne bu ma duggaatee këram dina ma rey nee na nag waa ji tamit gàttaxel ba bëgg a dee sukkandiku ci kàddu yooyu di ma maltraité nee na nag li ci gën a yéeme guddi ngañ ko muuree mu sëyi mbokku internet di xale bu jigéen bi nee na fekku fa sax néeg ndax nag nee na néeg bu mu fa fekk xale bu jigéen bi dina ma rey nee na néeg bu mu fa fekk maanaam motul néeg waaye ëpp na pantere te it nee na boo tëddee si néeg bi da ngay jàkkaarloog asamaan si nee na loolu la ko waa ji njëkk a toroxalee mais nag mënatul a def marche en arrière parce que papa ji dafa taxaw ci kanamu mbooloo mi ne ko buñ la fa doon rey fii boo fi delsee dinaa la rey nee na ci noonu mu toog fa di muñ di souffrir ba yàlla nattu ko mu daal di fay taawloo waat doom bu góor nee na bi nga xamee ne taawloo na fa doom bu góor a sonn bay bëgg a dee sëy bi dara baaxu ci mais ñamewul a ñibbi te it waa ji mayu ko jàmm nee na waa ji jékki-jékki daal di ne ko daf day dem Bénin na ñëw ànd ak moom Bénin mu daal di ko fay wéttali waaye nee na demu Bénin boobu su démb doon tey du ko def ndax nag bi nga xamee ne dem na Bénin fekki waa ji da ko faa toroxal ba nga xamante ne bi ko waa ji ne nañ dellu si Sénégal gëmewu ko nee na nag yàlla def moog waa ji ñu daal di ànd ñibbisiwaat ñëw Sénégal nee na bi mu egsee nee na nag am na wujju maanaam ñaareel la ca sëy boobu nee na bi mu egsee bi ñu ñibbisee Sénégal nee na yàlla def wujjam bi su ayee jëkkër ji may ko jàmm waaye moom su ayee jëkkër ji day nekk ci nopp yi di xuloo moom ba fajar lu waral nag xuloo yi nee na parce que moom bi mu ñibbisee benee dafa daal di lijjanti ay dàllam di ko jaay bu xëyee def dàll yi ci bool bu yaatu yenu ko di wër ci dëkk bi di ko jaay nee na nag depuis ba jëkkër ji gisee muy jaay dàll yi rek jëkkër ji dafa jël rek bëtam teg ko ci commerce am boobu minute lacc ci jëkkër ji ne ko abal ma 1000 francs mbirub lacc ci jëkkër ji ne ko abal ma 2000 nee na nag mu dem ba sonn ci te jëkkër ji joxu ko lekk joxu ko naan moom tamit bu ko jëkkër ji lebee mu ne ko awma nee na nag jëkkër ji tamit daal di ni ko nag comme dama lay leb ngay bañ fii doo fi am jàmm doo fi am salaam jël bëtam yépp daal teg ko mel ni daal kuy wujjee ak moom nee na moom tamit bi mu maaree ci loolu mu toog di seetaan jëkkër ji nee na mu amaat deuxième doomam mu boole muy ñaari doom yu mu am ak waa ji ak doom ji nga xam ne moom la amoon ci sëyam bu njëkk muy ñetti doom nee na mu daal di nekk ak ñoom ci kër gi nee na jëkkër ji jékki-jékki benn jour bi mu ëmbee deuxième doom ji jëkkër ji abandonné ko ci kër gi bi ko jëkkër ji abandonné ci kër gi toog di ko seetaan nee na nag yàlla def jëkkër ji jékki-jékki ni ko dangay daal di bàyyi sama njël ak sa loxo bu mu ko laalati nee na bi nga xamee ne jëkkër ji tere na ko njël li léegi mënatu la aye di togg bu xëyee day yenu ay dàllam dem jaayi nee na bu ko defee aawo bi togg su aawo bi toggee su yàkkee ba pare daal di taaj mook jëkkëram ñu lekk nee na jëkkër ji daal di xañ doomi maanaam ñetti doomam yam fa am jëkkër ji daal di leen di xañ lekk muy taawam bi mu indaale ak ñaari doom yi mu am ak jëkkër ji maanaam aawo bi ak jëkkër ji dañuy tiim lekk bi lekk ba suur daal di bàyyi doomam yooyu nee na nag bu ko defee bu jaayi jee ba ñëw gis ne ay doomam lekkuñu mu dem seen kër dem indi fa boolu ceeb jox ay doomam wala bu fekkee ne jour boobu njaay mi neex na mu dem nduggi ci saasi daal di ñëw daal di togg daal di jox ay doomam nee na nag bi nga xamee ne jëkkër ji abandonné na ko ci noonu ber ko njël nangootul mu laal njëlam mu dundee noonu ba yàlla def ndeysaan nee na mu daal di ëmbaat troisième doomam bi ci jëkkëram jooju nag nee na jëkkër ji daal di ne ko léegi daal su ma sañoon comme bàyyi nga sama njël des années dama bëgg tamit nga daal di may abal sama kër te nga xam ne fii boo fi toogee yow yaa fi bàyyi sa bopp nee na nag mu ne jëkkër ji man xalaatuma ëmb ba pare di génn kër gi dama fii toog ba yàlla defal ma jàmm su ma yàlla defalee jàmm ma doog a génn
nee na jëkkër ji daal di koy bàyyi mu toog mais nag faaleetu ko lijjanteetu ko amaltu moom benn soxla joxatu ko mu lekk joxatu ko mu naan joxatul it njaboot gi nga xam ne moom la leen yàlla boole ñu lekk. nee na bu xëyee jaayi jaayam bu jógee jox njabootam ñu lekk. nee na nag comme jëkkër ji da koo abandonné muy jaay di dajale ba am lu tolloo ko fukki junni ak juróom benn mu dénk ko benn femme pour au cas où bu ko mat yeewee mu mën a am lu mu yóbbu ca hôpital ba. nee na ñu dem ba ca digg ba ñu laaj ko écho mu dem defi écho ba ñu xamal ko ne doom bu góor la ëmb te nee na nag ëmbam bii sax def na écho am na lu mu yóbbu hôpital waaye ëmb yi nga xamante ne moom jëkkër ji amuñu benn problème nee na ëmb yooyu musul visité ju musul dem fenn. nee na yàlla def mu dem ci benn village bu dend ak seen village ñu defal ko écho ne ko demee ñëwaatal ndax boo ñëwee demee il se peut nga daal di accoucher ndax nag yaa ngi à terme. nee na ndeysaan mu ñibbisi di imaginer parce que xaalis bi yëpp jeex na muy imaginer fan lay jëlee 20 000 francs yu mu luwee waat oto pour dellu ca hôpital ba daal di accoucher ji. nee na nag far yàlla yoo dimbali ko bi nga xamee ne dem na ca garage pour jël oto rek nee na yàlla def doom ji daal di juddu ci wetu oto ba tax na sax mu jéewul a egg hôpital te it nee na doomam yu bëri juddoowuñu hôpital maanaam ñi mu jot a jur ñëpp genn wàll gi juddoowuñu hôpital. nee na nag bi ñu tuddee doom ji ba pare ndax jëkkër ji dane ko woon boo fi toogee yaa fi bàyyi sa bopp bi ñu tuddee doom ji ba pare nag nee na kon mu ne comme jëkkër ji loolu la ko waxoon na daal di ñibbi fi nga xam ne moo di kër baayam. nee na nag mu daal di jiital njabootam parce que déjà am na ak jëkkër ji ñetti doom ak doom ji mu amoon ca sëy bu njëkk ba muy ñeenti doom nee na mu jiital leen ñibbi kër baayam. nee na bi mu ñibbiwaatee kër baayam mu fekkaat fa le pire ndax cette fois-ci nag daa fekk ay càmmiñam am jabar. nee na jabaru càmmiñu commencé ñoom tamit di ko siis waaye nee na loolu du guleet ndax baayam bi ko jur sax moo ko njëkk a xañ jàmm. ma ne ko ca cey nee na nag bi yàlla defee mu ñibbi fa jabaru càmmiñam yi di ko siis kenn ku ne di ko siis amu fa jàmm amu fa salaam kenn lijjantiwu ko famem yépp beddi ko nee na mu continuer toog fa di jaay. bu jaayi jee comme même chose la def ba mu nekkee kër jëkkëram bu jaayi jee ba ñëw daal di ñëw toggal ay doomam jox leen ñu lekk. nee na yàlla def mu tombeek atum corona benn frère am daal di gaañu. nee na bi nga xamee ne frère am bi gaañu na ba dëj bi daal di paase. nee na nag beneen frère am ñëw fekk ko foofu mu toog ne ko yow léegi sa njaboot gi danga leen di delloo seen kër papa. nee na mu ne moom mënul abandonné ay njabootam parce que déjà ndëgëm ba mu nekkee ak seen papa la seen papa doon lekk di leen bàyyi kon bu leen delloowee seen kër papa tamit xale yi dañuy tumaranke kon nag moom xalaatul seetaan di jël ay doomam di ko yóbbu ci góor goo xamante ne day lekk di bàyyi ay doomam. nee na frère am yi nag daal di def seen coalition ne ko boo delloowul sa doom yi sa seen kër baay ñun du yow du ñun maanaam duñ la gérer say doom. nee na moom tamit mu préféré tumaranke ak ay doomam waaye daal moo ko gënal muy delloo doom yoo xam ne seen kër baay seen baay day toog nii di lekk te du woo ay doomam. nee na nag mu dëkkee noonu ba nga xamante ne jamonoy corona bi daal dinay jàll. nee na nag mu sonn comme dañ koo tegal condition soit mu delloo doomi wala duñ ko mën a yor. nee na nag mu daal di jël décision daal di luwe ji fi nga xamante ne mooy ca dëkk ba ndax nag moom nee na xalaatul jël doomi daal di leen di delloo. nee na bi mu demee mu wut benn néeg nekk fa mook ay doomam continuer njaayam di njaay lu mu jaay mu fayee ko location leneen li mu dundal ko ay doomam mais n'empêche que muy dajale ba yàlla dimbali ko mu daal di am benn natt bu mu teggi woon. nee na nag bi mu teggee natt bi mu daal di koy jël duggal ko ci terrain waaye nag nee na mbokku internaute di depuis ba mu dajalee ba daal di duggal natt boobu ci terrain ba yàlla may ko mu am terrain boppam ba tey boobu ba léegi mënatul a fexe ba dajale waata som bu ni mel ndax lan njël da koo jiital ak fayum location ba pare ak dundal ñeenti doom. nee na bépp bénéfice bu mu am bu ci bëggee génne natt sax du ko mën dafay daal di rek daw nduggee ko indi ay doomam lekk li ci des mu dajale ko pour fayee ko location ba sax dajale ba mu mënatu ko. nee na beneen bi aussi muy wax mbokku internet di jëkkëram bi nga xamante ne daf cee duggoon uniquement pour daal di génn kër papaam ndax coono gam fa doon dund jëkkër ji da koo toroxal def ko lu metti ndax nag li papaam daal di ne ko soo fi duggaatee dinaa la rey. nee na jëkkër jooju nag lim ko def ci toroxtaange bëri na lool bu ko fi doon nettali tey du jeex ndax nag musoon naa jaay ba am lu mu jëndee matelas ndax benn moment ba mu fay sëy amul sax matelas bu mu tëdd waaye nee na bi mu jëndee matelas bi après benn jour mu voyagé jëkkër ji daa jël matelas bi
ak lii di matériel yam fa tegoon jëkkër ji dem nëbbu ko dugal ko néegu aawo bi nee na ba doomam bi moo ko daal di woo ne ko yaay sam papa jël na sa matelas yeeg sa yëpp dem nëbbu ko nee na bi mu demee di kalaame jëkkër ji ak papaam nee na papa ji dakaa làkk ci tukulóor ne ko faa laakara parce que nag waxoon naa la bul dugg ci sëy bi nga ne danga ciy dugg nee na yenn ci mbokk yi ñoo daal di dal papa ji ba papa ji dem nangu matelas boobu ak li nga xamante ne moo di matériel yi jëkkër ji nëbboon nee na nag actuellement nii moom sonn na ba fu sonn yem te it nit ci famille bu riche la bokk ndax papaam dafa am ay ferme am ay tool engagé ay surga yu bëree loolu depuis ba mu amee 16 ans la ba tey papa ji yàlla mënee na ko gan ay frère am ñoom ñëpp kenn manqué wul dara waaye nanguwuñ koo dimbali ndax lan nee na ñu na delloo ay doomam seen papa te moom nag xalaatul jël góor boo xam ne day lekk di bàyyi ay doomam di ko jox ay doomam léegi nag mu ne kon na jóg ak ay doomam daanoog ñoom ba nu yàlla def waaye bu dee loolu rek mooy tax ñu dimbali ko kon ñoom duñ ko mës a dimbali nee na nag kantaa jëkkëram ji mujj ji mu amal ñetti doom bàyyi na ko ak yàlla ndax nag jëkkër ji tamit yàlla léegi may na ko mi ngi liggéey takk na ñaari jabaram maanaam wutal na ko keneen ku ko remplacer nekk Dakar di liggéey di dundal ay jabaram ba pare bàyyi ko ñetti doom nanguwu koo dundal nanguwu koo defal dara nee na nag ba tax na actuellement nii fu coono yem rek sonn na fa ndax nag ay dàll lay jaay te nee na dàll yi sax du dàll yoo xam ne prix yi dafay cher maanaam day jënd rek pour daw wut si benn dépense bu ñëwee jël dépense bi doggal si ay doomam li ci des mu dajale ko pour fayee ko nag li nga xam ne moo di location nee na ba tax na ins bi dafa sonn mbokku internet di nag muy ñaan location sonal na ko torop mu bëgg nag képp ku ko mën a dimbali rek nga dimbali ko nu mu am lu mu tabaxee même bu dee benn néeg ca terrain wam bi nga xamante ne moom la am bu ko defee mu dem dëkk ca terrain ba daal di toog jàpp njàmburam nee na nag xel mi dal na lu waral xel mi dal na actuellement nii dëkkutul ak seen waa kër maanaam stress yiñ ko doon teg di ko sonal di ko teg ay métit nee na léegi loolu yëpp amatul ndax nag néegam la luwe buy lekk soom bi sax mi ngi lekk soom bi ak ay doomam kenn xamalu ko dara maanaam daal ci la ëppee jàmm nii donte mi ngi ci ay difficulté waaye difficulté mi moom ak ay doomam ñoo koy dund seen biir néeg jàpp seen njàmbur tëdd par contre gënal na ko bu nekkoon kër papaam di fa lekk ñay te mayuñu ko jàmm mayuñu ko salaam chaque instant ñu ngi koy reprocher sa doomi te nag nee na moom xalaatul ci àddina abandonné ay doomam ndax nag ëllëg doom yi ñoo koy taxaw comme nag xam na seen papa ni mu mel ndëgam gis ngeen ci lim leen wax ci récit bi papa ji da doon lekk ak aawam di bàyyi ay doomam ba moom moo daan dem di leen wutali luñ lekk kon xalaatul sax di jël doom yooyu di ko delloo ci kër ay papaam man nag mbokku internet di tey laa waaru nga am say jarbaat naan sa sœur na delloo seeni say jarbaat sinon doo ko dimbali yow xanaa xamoo sa jarbaat yi ëllëg mun nañoo tekki daal di lay dimbali ay man Sénégal gi léegi wow xol gii fu lu ko fi indi yow koo bokkal ndey ak baay jëkkëram fase ko abandonné ko mu indi ay doomam doo ko jàppale nga dimbali ko waaye nga tegal ko condition dellool say doom wala duma la dimbali mais soxna si tu as bien fait wallaahi bu la dara jaral abandonné say doom ndax nag ëllëg say doom ñoo lay taxaw j'espère que sa doom yi ñu ngi commencé màgg te ñu ngi bàyyi xel di gis a coono bi nga daj te ku am jom nga ku nangoo liggéey li ma gën a neex ci récit bi nag ndaw si nee na malgré situation yu muy dund nee na bi muy jóge kër jëkkër ji bay ñëw ba jamonoy corona di ko fekk kër papaam ba benn frère am di décédé nee na c'était en 2018 la jóge kër papaam waaye nee na ba suñu jooni yàlla tey amul jëkkër waaye yàlla xiiru ko ci fo bi maanaam depuis bu mu jógee kër jëkkër ji maanaam sekkul ak kenn ay affaire yu caaxaan ndax nag nee na moom loolu moom bëggul sax nit ku ko teg loxo mu choisir toog néegam du lekk moo ay doomam sax moo ko gënal muy dem di joxe boppam pour xaalis nee na moom yàlla dimbali na ko moom ci côté boobu nee na nag du njàmbaaram ndimbalu yàlla la xalaatu ko sax ci àddinaam moom daal ay boolu dàllam lay yenu dem di ko jaay bu ci amee fukki dërëmam ñëw ndugg jox ay doomam ñu lekk wala bu si amee ñaar dërëmam mu denc ko à côté weer dee mu fay location am benn souci rek la am mooy am na terrain dafa bëgg nag ku ko jàppale mu tabax ko même bu dee benn néeg bu ko defee location daal di koy teggeeku bien vrai que xaw ma fan nga dëkkee mais daal en tout cas terrain bi bu dee terrain bu yaatu la li ma lay njëkk a conseiller avant nga ci wut ndimbal mooy xaajal terrain bi si digg bi nga daal di jaay
benn partie bi xaalis boobu nga tabaxee ko beneen partie bi nga daal di ci teg say néeg bu ko defee yàlla di la may ndànk-ndànk location bu la teggee ko xaalis ba nga doon fay location di nga ko mën di ko nattee soo koy nattee di nga mën di yokku néegi ba am sa benn appartement bu complet yow ak say doom nga daal di ciy dëkk. àddina nag nii kese la muñal yàlla baax na sa doom yi bu ñu màggee mun na am ñu daal di lay teggi ci coono sama mbokku tukulóor la nag mbaɗa mi massawuma no feewi ko muñal tan heddiɗo ko kalda ko noon ene dañi hoore par ce que mbiɗa neɗɗo ko dañi fof yo yettir ɗum Allah anda ko fawre Allah a haali gonga par ce que aduna moom ene heewi nattuji te so Allah fawima nattu rek a jaɓat oɗon nattu mo Allah fawma o noon yalla fawte ɗum yalla Allah pawɗomo ɗum o kono Allah hokkima ɓesgu ngu noon ene wawi yaade ha mawna hande mballuma jaggu ɓesgu ma no feewi oto haydara jarane wadde abandonné ɓesgu ma mi weltima e ma no feewi muñ tan fof ma gas ayca mbokku internaute ngeen jàppale ndaw si bu baax a baax ci conseil ndax nag nee na moom benn souci actuellement la am mooy terrain bi nu mu koy tabaxee ba dëkk ci location daal di koy teggeeku ndax nag jigéen boo xam ne moom mooy daw dépense di daw location ba tey it nee na pour terminer histoire bi bu dee it am na góor bu bëgg jabar fas yéene koo jàppale njabootam nga boo bëggee nga ñëw nga takku ko ndax it soxla na jëkkër parce que nag nee na depuis 2018 la jógee kër jëkkëram te depuis bu 2018 ba suñu jooni yàlla tey ba ñu ngi ci 2025 ak kenn musul xam lu mu woddoo ndax nag nee na moom ay caaxaan yàlla daal malgré situation yu métti la dund ak tamit màggee ci digg ay 13 góor mais yàlla def na daal fodu ay mbiram donte papa ji xamul lu ko jubluloo woon ci sànni ko ci àll bi boole kook ay lu tolloo ko fukki waxambaane ak ñett nee na waaye daal yàlla suturaal na ko fo daal du ay mbiram ba tax na 2018 ba 2025 benn góor mënul wax ne tiim naa diw te it moom daal boolu dàllam bi la yaakaar bu xëyee ci lay dem wëri ba am lu mu dépensoo ak lu mu dajale fay location ba tax na nag muy sàkku ndimbal mbokku internaute yi ay ca mi ngi noonu ñu lay masaw bu baax a baax sa papa ji nag wax dëgg fa yàlla baax na bu dee mi ngi dund daal en tout cas na rectifier affaire yi parce que nag doom bu jigéen bu njëkk ba dañ doon wax mook papaam ay xarit lañu waaye parfois doo comprendre luy waral daal yenn parents yi di acharné wu ci seen yenn doom yi waaye daal man ba àddina sosoo ba tey ak papa ni mu daan fiiree doomam bu jigéen musuma gis papa ju jël doomam bu jigéen boole kook ak fukki waxambaane ak góor pour nañu dem dëkk ak dëkk xale bu jigéen bi di leen toggal moo yow mi bu ñu violé woon sa doom ji mbaa ñu sot ko def ko nako sudul noonu lu ko fi jar mais nag yàlla baax na yàlla mi am suturaal na la ba heure bi ba nee nga sax yàlla dimbali na la ay caaxaan du say mbir yàlla na la yàlla taxawu ay ca mi ngi noonu mbokku internet di jaajëfal leen bu baax a baax nuyu suñu maam Tabara Jéen fële ca Pikine ak tali bu mag di ko ziar bu baax a baax ziar tamit ñi nga xam ne saa su ne dañuy commentaire a bàyyi seen tur ci commentaire ku ci mel ni bu ndaw beey maa ngi lay nuyu bu baax a baax Njaga Fay Ngunjaan maa ngi lay ziar bu baax a baax Ibrahima Jaawa Jàllo maa ngi lay ziar yow tamit bu baax a baax waaye amiloo sagata duma ko fàtte benn yoon Alima Njaay Géejawaay maa ngi lay ziar soxna ñi nga fële ca benn barak maa ngi koy ziar bu baax a baax sans fàtte nag ñi nga xamante ne ñoo fëte fële ca bitim réew ku ci mel ni Absa Diop maa ngi koy ziar bu baax a baax El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Cissé maa ngi koy ziar bu baax a baax Ismaïla Fall maa ngi lay nuyu bu baax a baax Baye Moussa Diop depuis États-Unis chaque jour nag ma naan depuis Italie maa ngi jéggalu bu baax a baax ndekete Baye Moussa États-Unis la nekk Baye Ngone Saliou depuis États-Unis maa ngi lay ziar bu baax a baax jaajëfal bépp internet boo xamante ne yaa ngi def sa contribution ci émission nettali ayca di leen jaajëfal bu baax a baax di leen remercier bu baax a baax yéen ñi nga xam ne saa su ne yéen a ngi safoo émission bu am solo bii di émission nettali ayca mi ngi noonu nuyu bu baax a baax la coréenne moo nekkoon na ci caméra bi nuyu la DG Sey Latir nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café Boss Naturel nga daal di toj sa monde ba suba teel nga dem doxi say soxla te doo am benn jafe-jafe te it amul benn effet secondaire ndax suñu ay gàncax lañ ko defaree fële ca Casamance ak Fuuta daal di koy boole mu nekk lu am solo ku ci bëgg rek da ngay woote ci 77 531 25 70